gis nga tey nii jigéen ñi di muuroo nii mooy muuru bii nii. gis nga ko boobu. waaw su ma la waxoon génneel ma benn jigéenu Sénégal en 84 jëm kaw. photo woo xamante ne kooka noonu la solo amul. amul sol bii muuru bii nii mel na naar nii bii. jigéenu Sénégal mosu ko muuroo. lu bees tàq la lu adapté wu jàpp ne mooy baax mooy yiw léegi sunu maam yi suñu maamaat yi liñ doon solo ko ñoom baaxul yiwuñu. pourtant non. léegi da ngay gis noonu man la abu diw man la ibnu. Cheikh Bara Ndiaye kàddu yi mu wax ci vidéo bi ay njuumte yu rëy rëy la gis naa nag ay nit di ko défendre bu ci jiitu mooy muuraay du aaday kenn yàlla moo ko digle arab yi am na si ñoo xam ne duñ muur dama koy wax sama mbokk yi bu ñuy seetaan Al Jazeera wala yeneen seenu naar yi da nga fay gis ay journalistes yoo xam ne seeni noonu la ñuy bàyyee seen bopp neen seeni karaw nga koy gis am na si ñoo xam ne sax bal duñu ay jullit demal Liban di nga gis lu mel noonu am na si ñoo xam ne dañuy muuru comme jigéenu jullit ñi ni ñuy muuru fekk duñu ay jullit kon muuraay bi du foofu léegi ñun nag yàlla mooñ ko digal yeneen bi neen almaratu kullaha awra ma adal wajh wal kaffayn muuraay aada la joo xam ne boo seetee ñun suñu maam yi ba ci suñu maam yi nga xam ne ñoo meññi suñu sëriñ lu ci mel ni maam Jaara Buso ba ci maam Faawal Dewele ak yeneen maam yi nga xam ne ñoo meññi sëriñ si fi nekk ak ñeneen ñoo xam ne sax xamuñu leen ci këru diine yi dañ doon muuru ba ci ñun Haalpulaar yi boo xoolee suñu yaay yeeg suñu maam yi Fuuta boo fa demee da ngay fekk dañ doon musóor buñ musóor ba pare comme ni nga ko gisee ni ko suñu maam yi baax yi defee buñ paree teg ci ay kool sol ay grand mbubb yu jot lii ñun suñu aada sax bal ba ñu koy diine di digal daf fekk suñu mag ñi doon doxalee nii kon nag bu aada ñëwoon waroo ak diine ñun dañuy bàyyi aada te jël diine rawatina aada joo xam ne dafa dëppoo ak suñu diine kon Cheikh Bara bu dee da ngaa yor sab soxna soo xam ne muuruwut wala digaloo ko nay muur wala ñàkk muuram déranger wu la loolu yéen la concerné waaye ngal la bu leen manipuler ñi nga xam ne amaan na lu ñu xam seen diine bëriwut dafa bëri ñu koy wax Ahmed Khalifa Niass mosoon na ko wax ak ñeneen mais nag nañ bàyyi xel ne mbir mi wax dëgg yàlla du ay xalaat wala ay aada déedéet digle suñu borom la avant tout dafa bëri ci sëriñ si ak kilifa diine ak yenn kii yi ñoo xam ne seeni soxna ñenn si ñoom seeni soxna duñ muur su ko defee nag foog ñu leen di utal ay maxraj di leen utal ay lay ak yi ñu demee mbir mi du noonu diine mais bu dee yet bi dal na sa kaw mooy li ma waxoon Oustaz Modou Fall mais bu dalee sa kaw na nga assumer rek kon il faut ñu assumer muuraay suñu borom moo ko digle yeneen bi feddali ko ci sunnaam képp ku la wax ni aaday naar la day wax lu ko neex day manipuler te it nag bu doon aaday naar la sa diine ñoo digal ñu ko mais dañ koy jëfe bu dee da ngaa wax ci côté niqaab mooy ñiy muur ba muur seen kanam ak ci côté hijab mooy ñiy muur ba noppi bàyyi seen kanam ñaar yëpp islam terewu ci benn bu ci nekk ña koy def amal nañ ko ay dalil amal nañ ko ay lay yaa ngi dégg islam musta encouragé bopp neen ak ñàkk muuru mus koo encouragé bala def koo tere kon li ngay wax ni c'est des manipulations yoo xam ne xëy na dafa am ñoo bëgg a layal wala dangaa bëgg a layal sa bopp wala ak yeneen mais mënoo koo lay ci diine aada la joo xam ne muuraay aada la joo xam ne fii la ko islam fekk ba noppi digal ñu ko dëgëral ñu ko comme ni mu fi fekk ay aada yoo xam ne daf ñu koy tere lii mooy dëgg kanta li ngay wax ci ibnu nangam ak ibnu nangam loolu moom ku mu neex tuddee sa bopp Abu Muhammad wala Abu Taha loolu dara nekk ci islam terewu ko d'accord mën nañ jël suñ culture mais ñaata nit ñoo fi nekk jël ay culture français wala ay culture américain doo leen wax ci loolu bal sax ñi dañ ko jël solal ko mbubu diine mais ñi sax dañ leen war a encourager yooyu xoolal amul lu mu ciy déranger nit amul lu mu war a déranger ab jullit kon bàyyi leen manipulation bi li nga wax wérut bii moom da ngaa juum il faut ñu nangu ne da ngaa juum wasalaamualeykum wa rahmatullah